barke borom Touba lii mooy wolofali maam Cheikh Ibrahima Fall yi sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Diop def ñu dajale ko ngir fas yéene ko jàng comme niñ ko dajale woon yàlla na ko borom Touba nangu te barkeel ko ci barke Cheikh Ibrahima Fall. bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba xaala Mouhamadou Lamine Bara Diop géwalu Cheikh Ibrahima Fall. tey lamp jolli na di leeral xol yi nañ ubbi sun xol yi janoog ceeñeer yi tey lamp jolli na di leeral xol yi nañ ubbi sun xol yi janoog ceeñeer yi Cheikh Ibra Fall raw na ba def ab baabu mooy gindi ñépp moo xamal ma baabu Cheikh Ibra Fall raw na ba def ab baabu mooy gindi ñépp moo xamal ma baabu Cheikh Ibra gën na nañ ko nangu jox ko xol yi mu boole fas ci buumam gëm ko sopp ko moo di sopp Bamba gëm ko mooy gëm sëriñ bi bañ ko moo di bañ ko jàpp ko moo di jàpp Bamba jox ko mooy jox sëriñ bi mooy ko moo di mooy ko jàpp ko moo di jàpp Bamba jox ko mooy jox sëriñ bi mooy ko moo di mooy ko Bamba la feesa dell léppi biiram leeri sëriñ bi la tamoo di buntam def na ca kaw ku nanguwul demam ca kaw malaa'ikun xilaasun faw danañ ko caw gën na ña gën ku nanguwul gënam ña gën bis penc des na foog ko tàbbal ko ci kan raw na ña raw sut na ña xam wattu na lool xajul ci téere làmp yaakërëy pal waaju la sóoru làmp Bamba rekk lay sóoru ak xalkom duma koy sikk biraasu man baara zani biraasu man yu baarisul multaqimal baarisa man mbaaxuk sëriñ Bamba xajul ci nooni xaliilu léehi moo ko wax ne moo ne ku bañ xaliilu mooy sëri caf sawara ku bañ ko faw danañ ko jaari saqara ku bañ xaliilu mooy sëri caf sawara ku bañ ko faw danañ ko jaari saqara moo lamp Fall luñ gis ci yow ba lay sikkal Bamba ko def ku lay sikkal moom lay sikkal sa ñàkk julli nañ ci maanu faw sa ñàkk woor nañ tey ci faw faw Bamba waxul sa ñàkk julli it waxul sa ñàkk woor nañ tey ci baa ñu gis mbugal xanaa xamuñ ne yàlla maa yasaawu lay def te tuutil mulka man tasaawu moo wax ne moom tu'izzu man tasaawu dellu waxaat tudillu man tasaawu moo wax ne laa yusalu ammaa yafalu lii moo ko soob def na ko fal na xillu kuñ mën a gëm gisul pënëb maam lamp xamul dayoom ak guñ ca fañ ko samp Bamba di woote lamp Fall di xajj moo seppi naafiq yi moo ñu jàjji xiir ñu ci ñaqal Bamba ngir mooy dinni suñ ràggi xol te moo ñu mën di ginni maam lamp Fall ñun sàkku nañ supp si nañ jaayante nañ jox si nañ jublu si nañ Bambaay borom tedd nga fob na tedd nga jox la nga ngëb Cheikh Ibra am nga tedd nga Bambaay borom maqaama luy maqaama fob na ko jox la rëy nga Fall maqaama Bambaay borom xol yi taxañ na xol yi saxit yaa ngi ci yow ak ruux yi ngoor nga la am njariñ dëxëñ say mbànn xam nga la am njariñ ci bépp fànn amooy frontière fu la soob ngay jaare yow say xaraf jaaxal na kaang ak fuure yal nañ la sopp di la roy te lay bégee ku lay bégee am lam dagaan nam ko bëggee yal nañu tàbbi say wanaak say ruq yal nañu dékkanu sa ndox yi toq Lamin tëjël te waaj kañaan maam lamp yal nañu lamp gis bu far ñu samp Lamin tëjël te waaj kañaan maam lamp yal nañu lamp gis bu far ñu samp bismillahi rahmaani rahimi barke borom Touba wa qaala aydan Cheikh Bamba ak Cheikh Ibra Fall seen jëmmu jenn la bul tàqale yow seen jëmmu Cheikh Bamba ak Cheikh Ibra Fall seen jëmmu jenn la bul tàqale yow seen jëmmu Bambaay ki tànn lamp Fall ñëw xàll yoonu murit ku mooy xalil doo jàll lamp du Cheikh doonul moroomu Cheikh yi la feeñ ca kaw ak a wuuteeg yu biir yi bul atte zahir bay limaale lamp ci gaa yi ngir ci moom la Cheikh yi nàmp Cheikh Saliou waxoon ne Cheikh Ibra nañ teg ko fañ teg lamp buñ mooy sibra Cheikh Saliou waxoon ne Cheikh Ibra nañ teg ko fañ teg Bamba bul mooy sibra Cheikh Ibra Fall doonul ku xel di àtte fa mbaax di yem foofee la doore xotti Cheikh Ibra Fall ku koy dugal ci gaa yi réere na gaa yi lamp Fall du gaa yi Cheikh Ibra Fall kuy jéem a suufee li mbiram giñ naa ne man Laminu set naa ci mbiram ku réere mbir na xam ne moom daa réere taw feex a koy nangul du jàngi téere kattan ga ak dooleem ja ak sañam ga xamam ba ak manam ga ak gënam ga kawem ga kennam ga gënam ga ñépp ku ko xamul dalal te jéem a topp Cheikh Ibra Fall kenn la nañ koy kennal ku kennalul Cheikh Ibra xol baa sellul Cheikh Ibra Fall sang la nañ koy màggal ku màggalul Cheikh Ibra xol baa leerul Cheikh Ibra Fall jënd na léppi Bamba ngëp ci loxoom ba noppi doon buntam ba luñ topp topp Bamba mooy sibra Bamba du nangu nañu roy Cheikh Ibra te waaju topp làmp faw mu topp sëriñ bi ngir Cheikh Ibra moom la topp nañ dellu tey teyam bu wér ci xellu ku mooy xalil kooko du waaju xellu
ku mooy xalil xolam du mas di sedd xelam du dal ngir gën gi yoon la jàdd yàlla nañu koy nangul bu wér tey gën a jëm ci ak bëggam te cay taseeg ay ndimbalam yàlla nañuy defi murit ñuy baay faal yu dëggu fees a fees ak i xaal ci barke xaadimul xadiimi amiin taxawlu naa ci fii muhammadul lamin ci barke xaadimul xadiimi amiin taxawlu naa ci fii muhammadul lamin bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba wa qaala aydan bismil xadiimi kay mayam di walangaan ma woy xalil ñaar fukki fan ci ramadaan bismil xadiimi kay mayam di walangaan ma woy xalil ñaar fukki fan ci ramadaan wayal ko ay bayit su liy jarooreem lu néew ci ay mbiram la feeñ tey lu ñu yéem wayal ko ay bayit su liy jalooreem lu néew ci ay mbiram la feeñ tey lu ñu yéem ma dellu raw saabteen ci way ab yaati ke gétti góor ña sayyidi saadaati ke njëkk a jag ta xam-xamal te jàll ku lal maqaamaati te del si xàll moo ñot di buumi xol yi boole faste tey sotti mbóot ci xel yi kenn du fàtte moo rocci mbóotu baat ba laa ilaaha illal ilaaha tur wa am na jaaha moo xam le Bàmba tax ba ñépp xam ko Seex Bàmba fopp ko xam le ñépp gëm ko ku yàlla ubbi ab xolam du diŋat mbirum xaliilu léehi mi mayama mat moo njëkk a jébbale mbiram ca Bàmba dir si joxoñ ñu Bàmba yennu yen ba moo teg sëriñ bi fa ko buur bi yàlla teg sëriñ bi sànni ko fa mànga siini mbég moo xàll yoon wi teg mbiram fa buntu ba sëriñ bi ràngu ko ngëneel ak martaba yoonu murit wi làmp moo di baabu moo wax ni ñuy joxe sëriñ ma baabu moo xam ne taalube ci diir bu gàtt ñawoon fa Bàmba diiru at yuy ñett sëriñ bi fopp ko sànni foofu kenn du ko séen mu ne ca pii yàlla yey jaabaka béen ràngal ko ay médailles yu jomm góor ña jébbal ko ruuxi góor ña ak jigéen ña fopp qudratul ilaahi ak nammeelam dëxëñ ci jëmmam sol ngëneel ci géejam Seex Ibra raw nga ñépp jóg tabàkku rekk a ci des ngir fopp nga lañ di sàkku Seex Ibra xam nga xàmme yeewu yeete yaay wokk xol yi xam la far la féete Seex Ibra am nga lépp njëkk ay at cak njëkk raw ba raw fa bépp bët ñëw nga ñëwaat am nga amar sukk gurub moo war ci nun jébbalu naa kërëb kuy woy woyal kajar di jox ab yaati ndax innamal ahmaalu binniyaati yàlla nañu sey tàkk sa géej balab ca tey gën di jëm sa mépp mbir ta sax ca yàlla nañu doon murit te dooni saadix te mucc ci waru taseet ci faasix amin ci barke bis bi tey nga jébbulu yàlla nañu am ci bis bi lañ di fàggulu amin ci barke bis bi tey nga jébbulu yàlla nañu am ci bis bi lañ di fàggulu bismillahi rahmaani rahimi barke borom Tuuba wa qaala aydan ma dellu woy fi tey dagaan ndimbal ci mafsanu zaman ñaar fukki fan ci ramadaan tafas ci barke ak ngërëm ma dellu woy fi tey dagaan ndimbal ci mafsanu zaman ñaar fukki fan ci ramadaan tafas ci barke ak ngërëm ak cant ñeel na lamp faal Seex Ibra bàyyi kuy rijaal danañ la sant naa la faal yaa tax ñu tàbbi gaalu ngëm yaa wokku xol yi doon nelaw joxoñ ñu Bàmba woo ca kaw xamal ñu fuñ di aw baraw ku làq ngëm na lay gërëm yaa tekki ëmb bi ci daam yaa tas-tasal ko def ko saam ba ñépp mos ci tedd ngaam ku jot ci daam na lay gërëm yaa banquloo suñ tànk yi yaa sëgguloo suñ doq yi yaa suufeloo suñ jëmm yi ci Seexi Bàmba ak waa këram yaa yulli poos yi ñaqloo ñuy ñaq yow nga nuqiloo ñuy nuqi yow nga daanu loo leer yaa ngi fees xol yaa ngi gëm taxoñ nga bët yi bañ na xiim joxoñ ñu Ahmadul Xadim naa góor a ngi ñëw leen te yéem yaa yéemu loo ko gëm Seex Ibra Faal da ngay rijaal Seex Ibra Faal da ngay kamaal koo gis mu xiif nee nga ko ŋaal feesal nga kol ni yekki ñam sun tooli xol yi yaa ko aar ba noppi ñàkk ko kenn du ruur yow rekk yaa dal xel te wóor ñun wóolu nañ la jox la ngëm ku nanguwul ñun nangu nañ ku santul it ñun sant nañ ku dikkul it ñun dikk nañ ku gëmul it ñun ñoo ngi gëm ku réere ñun ginniku nañ ku teggi ñun dëgmal si nañ ku lay moyit ñun jublu nañ ku xamul it ñun ñoo ngi xam yaa ahla bahri géej a ngi yaa ahla barri sanga ngi yaa ahla naasi góor a ngi nañ nangu ñun far ne nërëm jinne yi làmp baa ngi nii yéen nit ñi wéeru waaye ngi sukku si leen ne yéen a ñii ku nanguwul du am ngërëm siyaar si leen borom kamal siyaar si leen borom jamaal borom jalaal ju feesi xaal ndox maa ngi nii ñëw leen dëtëm waa ju dëtëm feesi xikam fees a ngërëm fees ak ndam nañ xool ci moom tey roy mbiram ji jox ko xol yi nangu gëm dogal bi way na dem na kaw maam lamp sun na ñépp kaw rawantewul daama sa raw limal nangu dogal ci ngëm allahu yàlla laa ilaa sikar ko teg ca illa la moo tam ma lamp lew na la ngir moo ko daa sikkare lim mootum sikkar mi ngi ci loxoom al ismul asaman ci moom ay fukki junni ñaar ci ñoom la daa sikkar ci ay tuñam mootum xasiida moo ko lëm moo boole sol ko cib dënam ba daa ko tàggaleeg yëgam di tudd yàlla cib xolam kuy war rijaalu góor a ngi kuy wuti sang ngi
kuy wuti ndox ak géej a ngi ku root si feesali ndabam amul morom ci fenn kii amul morom yàlla nañu tàbbi ci ruqam yàlla nañu def Baay Faal yu wér ñuy gën di farlu gën di xër tey fóot ci xol yi bépp tër bañ mën a tàbbi ci xolam yàggal fi làmp kii ñu yiir a Seexi Muntaxal Basiir te gudd fan te wér sawar ci barke Ahmad al Xadim yàggal fi làmp kii ñu yiir a Seexi Muntaxal Basiir te gudd fan te wér sawar ci barke Ahmadul Xadim Seex Jëmmu Faal yàlla na ko may ay leeri leer yu dootu fay ca fee mu jëm te loo ko may na yokk faaw ba fa ñu jëm Seex Jëmmu Faal yàlla na ko may ay leeri leer yu dootu fay ca fee mu jëm te loo ko may na yokk faaw ba fa ñu jëm alhaaji Xaadimul Xadim nay gën di yokk ak wéram akuk fanam akuk manam akuk xamam akuk amam asadu Xaadimul Xadim sëñ góor a yàlla na gën di jëm ci léppi Ahmadul Xadim nañ bokk tàbbi gaalu ngëm fii laa di xat mu tey dagaan man Ahmadul Lamin di ñaan limal ci maf sango zaman ñu mucc am wérug yaram fii laa di xat mu tey dagaan man Ahmadul Lamin di ñaan limal ci maf sango zaman ñu mucc am wérug yaram bismillahi rahmani rahimi wa qaala aydan baabul muridi wa baabul leehi mawriduna jantum gënee la fi feeñ fa leer gasar sori naa baabul muridi wa baabul leehi mawriduna jantum gënee la fi feeñ fa leer gasar sori naa seyxu suyooxi rijaalu leehi qudwatina pëndum njariñ la jëri ku xellu tey fattu naa xaliilu jant la feeñ na silmaxaay palamu kuy réer ci leeru bëccëg giñ naa ne kii loru naa jàmbar du xaar ku mu raw ku raw ba raw amagul rawantewul dafa teew ngir ramm kook texe naa samsu sumu tariixul leehi xillu xaliil man la fob di ca jëf ku wér danaa nangu naa Seex Ibra santati nañ ngir yaa ñu jot ca jahim yaa tee ñu dem ca safaan yaay xillu ahmadina Seex Ibra gëm ku la mooy ak mooy la yàlla nañu mooy yëg-yëg ci yow bi ñuy yëg suñ biiri xol sori naa yàlla nañ la xam di xalam sa mbépp mbir fu ñu ne suñ xol yi tooy na ci yow liñ yëg ci yow jafe naa Seex Ibra léppi sëriñ bi doom ba fob nga ko lëm yow takk ndeer nga ci Bamba seeni mbir jege naa yaa mos ci Bamba lu kenn mësul xalam di ko xam mosoo ca yem ca dangaa mos le kook texe naa jaaraama soxna si maam Zeyna bu jox nga ñu mbër Seex Ahmadul Roqaya sa mbër mi tey bàkku naa feeñal nga làmpu Xadim ba mu feeñ ci mat gu kawe seen waa ji leer gi mu yor ci réew mi tey jolli naa ci ndaw la teel la jël xel yépp ñépp di yéem ci waa ji làmp ma yéemeem gi day ëpp naa ci bàyyi Seex Mustapha Fall baay bu yéeme nga am sa baay a toj bopp képp kuy rijaal sukku naa Mortala Fall jërëjëf sa baay bi fob na la fal fob nay nga neel di ñu jox suñ xol yi tey sedd naa yow Seexi Abdul Ilaahi Fall ma jolli ca Ndar Seex Ibra may na la may ñu lépp lool jafe naa Sërif Xasan sunu naar yaay naaru Kawsara yaa jox lépp Seex Ibra jaay sa lépp lii jafe naa gay nag ba war kala may ngay sif sa baat ba ca kaw Seex Aliyun li ulum yaay buntu lii kawe naa Seex Mbàkke Fall li nga am ci làmp yàlla na ko ful muy taw sa kaw ba di wal ci képp koog wuyu naa yow santkat bi sa baay may nañu léppi njariñ Abdou Sakoor li nga am ci làmp Fall kawe naa Seex Moodu Fall jërëjëf mos nañ cofeel ci sa maam njariñ la yàlla na la dar ku mos ko tey mucc naa Seex Jëmmu Fall ya Xaliil seen jëmmu jenn la yow yokkal te dolli njariñ ñeel waaju jébbulu naa Seex Ibra leer yi nga am seen leer gi yaa ko waral yaay leer andil nga ñu leer seen leer yi jolli si naa Seex Ibra sam dëggu fu mu dëggee ci suuf ña ca kaw ak ñii ñu denc ci suuf seen xol yi jébbulu naa sa taar bu réy bi nga am jommal na gaa yi la dar yaa joxe lépp ku dul yow làmp Faal dese naa yaa bàyyi mbokk borom bi yàlla yow ba nga ko sa jëmm yit ba nga ko jaayante gi jafe naa jébbal ko xol joxe ru jaayante dëkke si kar ba julli bàyyi di woor ngir wan ñu lool nëbbu naa dëngañ di way suq yi safoo la topp di way malaaka yey bàkk naa ku njëkk gën njëkk na rijaali naa buntu yàlla baa ngi nii ku ko jub boo nee Xaliil sukk naa mu naa la kon ubbi naa ku sopp Bàmba te soppoo làmp Faal di ko roy foo mënti fëgg ñu naa la bunt bi tëje naa ku gëm sëriñ bi di diŋat làmp Faal dafa dof kuy jëm ci dëkk di teggi yoon wa kii waru naa ku sopp daam alalam ja làmp doo ko sikkal ngir moo di ñuul ga ca bët moog weex ga day jege naa ku sopp daam alalam ja làmp doo ko sikkal ngir moo di ñuul ga ca bët moog weex ga day jege naa bi bunt biir ga njariñ la ñeel ña tàbbi ca biir biteem ga lépp mbugal la ñeel ko waru naa ku sopp maam dëkke sant war na ngir dafa am ndimbal te xol du ko daj ku yëg mbiram texe naa ku dox juróom ñaari jéego ngir di jëm ci mbiram ñu baal juróom ñaari maamam làmp Faal kawe naa ku dox juróom ñaari jéego ngir di jëm ci mbiram ñu baal juróom ñaari maamam làmp Faal kawe naa Seex Ibra sab jaam bu tudd Al Amin dafa yëg sa jëmm rek di la way defal ko lool jafe naa man maa la way te di ñaan ak gudd fan ca xel yi
fa sëñ bi Seex Muntaxa mi mégu koog texe naa Seex Amdi yàlla na fi yàgga yàgg gën di sawar tey dolli kattan gi barke Bamba Ahmadina Seex Amdi yàlla na fi yàgga yàgg gën di sawar tey dolli kattan gi barke Bamba Ahmadina